nekkoon na jukkoy soxna si ci nit koo xamante ni lépp lu ñuy digle ci loo xam ne naka su dul noonu la soxna si moom loolu yoonu muus caa nekk la doonoon mbiram rek mooy jàmm yàlla toppatoo ka nga xamante ni mooy ka ko yàlla boleel ndigal loolu mu nekkoon nag moom mu tey jii moo waral tey jii mu mel nii jël ab sëriñam def ko lépp sëriñam it di ku tegu fa mu war a tegu moo waral tey jii lii mu am day gisuma ko am waaye loolu ndigal rek moo ko may ci kaw loolu Sëriñ Tuubaa daf koo xamal ne ko yërmande jooju ma la wax ne képp koo am waajur sax da nga xam ne yërëm nga ko di ko ñaanal di ko yërëm fii Sëriñ Tuubaa dafa ne hab li abi wa hab li ummi sarmadan maghfiratan wa rahmatan bi ahmada da ko xool ba càgg mu ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga may ma nga may sama ñaari wajur yi muy sama ndey ak sama baay njéggal gu sax ba faw ci ñoom ak yërmande ju sax dakk ci ñoom ci kii nga xam ne nii mooy barkeb yónnit bi sallallahu alayhi wasallam bi ahmada nga xam ne da ko ñaan yàlla tawasul ko ci yónnit bi sallallahu alayhi wasallam ci yërmande ak yërmande ju wàcc ci ay wajuram ak njigal gu wàcc ci ay wajuram kon loolu sëriñ bi nekk na ko diggante moom ak soxna jaara ci kaw xam mooy kan ci kaw loolu soxna jaara ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci xoqa nee na moom de mosut a dégg am na moo fukki at ak ñett yoo xam ne nee na mosut a dégg soxna jaara wax loo xamante ne nii du alxuraan wala hadis wala loo xamante ni suñ mor da ko sant mu war koo waxtaanee nit ñi ngir def loola nee na loolu amu ci soxla ci kaw nag lu mu ne hadisuhum zikrun mu'nin nafi'un samadin la zikru hindin wala na fil maqalaati si moom ay waxam doo dégg mu wax leneen lu dul loo xamante ne nii mooy njariñ loo xamante ni borom ba rek a tax mu koy wax ngir mu ñëw ci nit ñi waaye du leneen foo ko fekkit nekk na koo xam ne ku noppi la ku ñeme woon coono la ak xiif muy soxna jaara ku ñeme woon ak wéetaay la ku ñeme woon aussi itam were cekk la foo ko fekk daanaka du nelaw mi ngi jaamu yàlla mi ngi sikar mi ngi liggéey kon noonu ko Sëriñ Tuubaa waxee sumtun wa ju'un tawilun ba'dahu sahrun wa uslatan an suyuxi bil isharati foo ko fekk mi ngi jël boppam doo ko dégg mukk mu wax loo xam ne jaaduwul muy sumtun googu wa ju'un ku ñeme xiif la ak coona ndax liggéey bi foo ko fekk itam ba'dahu sahrun foo ko fekk mi ngi were ceek ndax liggéey bu metti ak jaamu yàlla wa uslatan an suyuxi bil isharati foo ko fekk it day beru waaye beru googu nag beruwul ngir foñ nit ñi waaye dafay beru ngir ba àdduna waaye nag toujours itam mi ngi jël nag ay tegtal ak i ndigal ci sëriñam bi nga xamante moo ànd ak moom muy suñu Mor Anta Sali mooy ne wa uslatan an suyuxi bil isharati kooku soxna jaara mooy kooku nekk nag koo xam ne jigéen la joo xam ne tey buñ koy wax mooy man góor ñi ndax def na loo xam ne tey jii genn góor gu attan loolu wala gu ko man amul mooy lii kon kooku mooy soxna jaara nekk na koo xam ne aussi itam dafa gëmoon yàlla léppam mu bàyyi ko ak yàlla mi nga xam ne mooy bërëm xéewal yi lépp lu ko dal danaan yàlla la lépp it loo xamante ni nii am na ko daanaan yàlla lépp lu mu ñàkk ne yàlla la ci noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxee te it mës ta jël dara di ko gëm ngir yaakaar ne loolu dana ko yokku wala mën na ko wàññi min hatijaaw ila rahmani fii abadin jalban wa dafan bi inhaai shikayati dafa wéeru ci yàlla mi nga xam ne mooy bërëm xéewal yi lépp loo xamante ne nii
dana ko bëgg dana ko bàyyi ak yàlla bu ko yàlla joxee mu sant lépp loo xam ne nii itam yàlla xañ na ko bu ko yàlla xañee mu daal di sant te bi in hay shikayaat yi musoo gis muy jéem a def ci moom dara yoo xamante ni danaan loola moom mën na maa tax a am lii wala lii bu ma ko defee ci sama yaram wi dana tax mu mucc déedéet maanaam loolu moom dafa wéeru ci yàlla rek ak liggéeyal sëriñam bi moo waral tey ji suñu borom defal ko lii lépp kon bëri na luñ ko mën a royee ci yu baree bari képp koo xam ne nag jigéen nga na nga xam ne lii mooy mbiram waaye du leneen nit nag dana toog sax bëgg dara yaakaar ne lii boo ko amee moo gën ci moom fekk sax mën na koo am te du baax ci moom mën ngaa bañ dareet ba di ko daw te fekk loolu ngay bañ di daw yaakaar ne boo ko bañee dafa bon ci yow fekk bu la dalee mu gën ci yow kon wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum léeg-léeg nga bañ loo xamante nii ndaxte mu gën ci yow waaye nag wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun léeg-léeg dem am loo xam ne da nga naan lii de bëgguma ko yàlla tere fekk bu ñëwoon ci yow moo gën ndax yàlla nee nag man maa xam waaye xamu leen moo waral Soxna Jaara moom danaan bàyyi suñu borom tànnal ko rek lu ñëw rek mu ne kon alhamdulilah musta tànnal boppam nit ku baax noonu lay def kon kooku mooy ki nga xam ne ti mooy Soxna Jaara àgg na it foo xam ne daf daan boole nit ñi ndax daan nañu wax ne tund wi bi mu fi nekkee dañ ko teel a ràññi te at rek la fi def bëri na sax lu fexewati ñu ñëw wax ko mu yónne fa ak bagaan wala mu yónne fa ndaw te loolu lépp yitte ju mag moo ko may ci loolu ni ko yónne bi sallallahu alayhi wasallam waxee wa takunu ummatan jamaatan tuqiimu di ngeen a war a nekk nag benn famille booloo ngir ngeen war a mën a taxawal dara nit ñi bu ñu mënta ràbbaloo nekk benn famille rek pour ñu taxawal dara day jafe moo tax yónne bi sallallahu alayhi wasallam nee na wa takunu ummatan jamaatan tuqiimu ni ngeen fexe ba nekk benn famille mooy lii inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'il li ta'aarafu aujourd'hui ñi ngi fii ñun ñëpp toog ci kanamu jëmm ji tedd ji tey jii mulaaxaat bii nga xam ne def nañ ko ñëpp xamante nañ gisante nañ loolu nag foofu la njariñ tàmbalee sëriñ bi xam ma xam ko ci laa ko mën a jariñ ci la ma mën a jariñee ci barkeb sëriñ bi kon xamante bi mënta ñàkk ndax mooy indi njariñ ñàkk xamante nag day tax njariñ du am xamante nag mi ngi tàmbalee nag ñu bokk kilifa bokk nag aw nasin bokk jataay toog bokk xalaat su ko defee xalaat boobu nag lañ mën a exploiter bu ko defee ñun ñu mën a defar nag sunu tey ak sunu suba te nit ki moom tey la am ak suba ndax démb weesu na kon tey jii nañ fexe mu jag subit ñu fexe bu buñ ci accès mu jag te ñun ñi ñoo ko mën a defar mooy ràbbaloo nekk aw say foobandoo yëkkatindoo mu woyof su ko defee ñu mën koo jëfandikoo léegi nag loolu mooy lan ñu bokk benn kilifa muy Cheikh Modou Abdoulaye kon njabootu Cheikh Modou Abdoulaye dañoo war a nosu ci benn pàcc ci genn nos su ko defee jëlandoo jëfandoo su ko defee loolu boo liggéey mu ëndi ñu ay résultats yu kawe waaye bu ñu xajali ko ak néew doole la kon li am solo mooy kon ñu nekk wa takunu jamaatan tuqimu mbooloo moo xam ne dañu bokk benn te kullu xisbin bi ma ladayhim farihun ñi bokk fuñ jëm ñooy bokk aw yoon te ñun ñii ñoo bokk aw yoon ñoo bokk fuñ jëm fan lañ jëm mooy si jëmm ju baax ji ndax moom lañ yaakaar kon bu ñu nasoo ci kuñ jëm ci Cheikh Modou Abdoulaye kon ñun ñii waruñoo xajali ko dañoo war a ànd nekk benn bokk liggéey ngir bu ëllëgee ñu am résultat bu kawe xool fi ñu newoon xool fi ñu nekkoon xam ne fii la ñu fexe suba ñu raw foofa loolu mooy li nga xamante ne nii mooy suñu objectif fexe ba taxaw ci mooy bokku kilifa waaye nag bokk jëf bañ a taxali ko wa aidu mastata'tum min quwwatin dañoo war a booloo nekk benn jàppalante ci sunu doole ji mooy force bi nii xoolal tey jii fii ñu ne tey jii bu ñëwoon léegi kenn ku ne na jaayante joxe benn junni
léegi tey ñu am fii téeméeri junni ci loolu dara ci exemple la wax de waaye tey ji buñ taqalikoon kenn nekku fi ñu gis ñetti ni fii ñeenti ni fi kenn toog ñu ne kay kenn ku nekk nañ fexee am junni mën nañ fexee dajale ñetti junni ñeenti junni su ko defee ñuy raasaatu loolu ba lañ ko am fii ak déwén la kon mbooloo gi booy waral lépp yomb nañ xam ne mbooloo mooy doole te mbooloo mooy facilité lépp ñoo xam ne kon lii suñu borom defal nañu ko ñu bokk genn kilifa gu yaru gu am lislaam ñëpp bëgg ko ñëpp naw ko kon ñun itam yaakaar yi ko yaakaar nañ fexe ba ñëpp naw ñu dafa am sunu damay joxe exemple am na couleur yu bëri yu nekk fi ay kuréel yoo xam ne tey jii tegu nañ ci benn manhaj benn yoon woo xam ne nii ku leen gis bëgg mel ne ñoom dinaa ko cité ku mel ne wilaya xoola tey seen organisation bi ma am kenn amu ko xisbu tarqiya xoola seen organisation bi ñu am amuñ kenn amu ko te ñooma yam dong ay taalibe kese lañ yaakaar Sëriñ Tuubaa ngir laxasaayu bëgg liggéeyal Sëriñ Bamba pourquoi pas ñoom manhaj bañ tegu ak nizam bañ nekk muy organisation ba pourquoi pas ñun mënuñ koo def it ba raw leen sax te loolu war nañu ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe kër gi te it wax naa la ko daaw ak daaw jéeg sëriñ boo gis mu man dara wa am dara wala mel nen li bëri na la ci ëpp ay taalibeem dong lañ waaye jëmm ji boo ko dee xaar ci bu wax la du la wax ñun ñooy xool ne xam ne lii war nañu ci moom ñu koy def war a organiser te yàlla tax waaye moom du ñu sant loolu du jikkoom du bëgg-bëggam waaye nag loolu ñun ñi dafa war a nekk sunu bëgg-bëgg te yàlla tax xam ne kër gi sunu kër la te nu mel ñu na ñu fexe ba kër gi nag ñu fexe ba kër gi am organisation ñu fexe itam ba lu ñuy def rek ñëpp bokk genn kaddu gi. am na loo xam ne jëmm ji toogaay bii rek doy nañu sëkk liñ daan wax yonent sallallahu alayhi wasallam am loo xam ne da nga daan wax soo waxee waxu ca lenn lu xam ne loolu lu baax la luñ mën a déglu la te luñ mën a saxal la mais am na loo xam ne boo waxee ay taxaw doon moom mii di jëmm ji du ko nangu moo koy dindi fi saa si nee na am na loo xam ne kat islam bëggu ko yonti bëgg ko wala sëriñ bi bëgg wala du ma doxee noonu bu boobaa ñu xam ne loolu du dara ñu teg ko fi suuf waaye li ñu bëgg ñun suñu wàllu taalibe la jaayante akuk taalibe googu ñun ñoo ko moom dañ ko acc moom waaye ñun ñoo war a xool nu ñu liggéeyee yàlla ak yonent bi sëriñ Tuubaa ci moom mi organisé wu pour fexe kër gi luñ bëgg mu mel ko loolu mooy li nga xam ne te nii moo ñu war ñun taalibe yi Cheikh Mouhamadoul Abdoulaye wa aidu ma stata'tum min quwwatin dégg nga nag wala tuti'u amra musrifin yenn saa itam daleen wax loo xam ne nii moo ñuy jariñ ñun taalibe yi benn waaye taxaw opposé wu loolu it nañ koy moytu parce que loolu dana yàq te dana indi faiblesse kii opposé wu lu tax mu opposé wu mais kii digle lu tax mu digle kii digle nag bu ñu xoolee ne lim digle moo gën ci ñun ñu def loola kii opposé bu ñu xam ne kii lii muy tere nit ñi day tax kër gi deltu gannaaw day tax itam sunu morom raw nu ci taalibe ñu bañ koo déglu taxul nag ñu foñ ko waaye nag lam ñu bëgg a dugal ba ñu am tardement duñ ko nangu su ko defee bu boobaa itam organisation bi dana am solo su ko defee ngeen xam ne yéen ñi daal yéen fi ne yaakaar Cheikh Modou Abdoulaye te kuñ ne maa la gën a gëm sëriñ bi nga ne ko du dëgg ku ci dee it sëriñ bi jox na li yitte boppam ba nga yaakaar yow dong la fonk ñun ñëpp ku ci ne sëriñ bi jox na li yitte joo xam ne yëg nga ne yow da nga man suñu man rek la gën a bëgg ay waaye kon kooka nag boo nekkee ci këram gi yaakaar ko war nañoo mën a def aw say war a taxawal dara man de noonu laa ko gisee waaye nag sëñ bi rek bëgg na ma te doo taxawal dara te kër goo dem ñooñu ñu taxawal loo xamante ni bu ëllëgee da nga xam ne ñooñu raw loolu moom sa bëgg sëñ bi des na ndax bala ngaa bëgg sëñ bi da nga koy jëfal man loolu laa xam nañ góorgóorlu li ñu yor ñu jox ko sëriñ bi te yàlla tax suñ ko defee rek dana baax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah maaleykum salaam Mbacke nee na ñi ngi nuyu bokki taalibe yi fi daje yëpp di leen sant ci teewaay bi di leen masawut ci coonam ñëw bi ak nekkin wi ak coonoy delli waaye nag lépp day moom lu baax rekk la nee na sëriñ bee leen ko jaral te it jar na ko
nee na nanu ci ànd bokk dal xel bu baax a baax. sonn bu fi waay sonn. ndax bépp coono bu fi waay sonn. wala muy dërëm boo fi joxe. te yàlla tax. nee na dara du ca neen. ndax suñu borom moom du seetaan dara ci lu baax. dara somp ko moom. du sànku fa moom it. kon nag nañu ànd góorgóorlu te dalal suñu xel bu baax a baax. nee na wax ji moom dafa ba noppi. mat na. bu dee fàttali. fàttali nañu. bu dee soññee soñ nañu noonu. leer nii na ñaan rekk ci des. nee na mi ngi ñaan sunu borom. ñëw gii nu ñëw fii ci dëkk bii. di fi màggal soxna jaara. ak di ko fi ñaanal. ak di fi ñaanal sunu bopp. ak njaboot gi. yàlla na sunu borom nangu lépp. amiin ci barkeb Sëriñ Tuuba. amiin yaa rabbi. nee na te yàlla may nun dellu siwaat fi. dellu siin wu gën a rafet. nee na ndax soxna si nu fi fekk di ko sargal ak di ko màggal. jaamu yàlla la rek bu nangul woon sunu borom. nee na bu ñu koy nettali day nuroog xar baax. du xar baax de. jaam moom buy jaamu yàlla. jaam moom buy jaamu yàlla. di ko liggéeyal. na mu toll rek lay mën a defee. nee na mu toll dong lay defee. suñu borom buy fayee. suñu borom it buy fay. na mu toll moom lay fayee. na mu toll it moom lay fayee. moo andi lépp. kon nag moom dafa njort. nee na nanu rafet njort. li ñuy defal suñu borom. li ñuy defal suñu borom. ci lu baax. ci lu baax. am ci pas-pas. nan ci am pas-pas. am ci yéene ju rafet. am ci yéene ju rafet. te xam ne suñu lu baax lenn lu baax du sànko fa moom. te xam ne sunu borom lenn lu baax du sànko fa moom. te lu baax rek la koy fayee. te nee na lu baax moom lu baax rek la koy fayee. du ko fayee leneen. du ko fayee leneen. kon nag jërë ngeen jëf. sant nañ ñëpp. gërëm ñëpp. di ñaan sunu borom faj aajo yëpp. nee na njaaxle yëpp yàlla na ko borom bi uññi. te defal nu tawfeexu àdduna ak àllaaxira. boole koog ndimbalam. saahiran wa baatinan. ci barke Xaadimu Rasuul. jërë ngeen jëf Mbacke jërëjëf na ñëpp talal tey yokk amiin te yéen amiin. آمين يا آمين آمين يا رب آمين آمين يا رب آمين يا رب آمين يا رب آمين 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 آمين